lan laay doy tama jàmbur lu ma téye sama loxo bi lan la. nijaay waaw nijaay bu ma tuumaal. ah kay immeuble bay sans bàyyee ko bàyyi woon bi nga ko miraasee jox nañ ma sama appartement maa jël appartement bi loué ko di ci am dara. xam nga damaa gëj a jël sarax léegi nag ma dem foofu ndekete yàpp bi dafa dëgër xaw ma nag bu jaaseer la xaw ma. ay jigéen a war a sëy si kenn waxu ko man góor laa damay sëy. saa xam nga la ma la bëgg a xamal. man lu tax man ma ñàkk jom ma war di fréquenter ñu am topp ñu ñàkk di ànd ak ñoom te su ma amee problème kenn du ma ci dimbali ay idée rek lañ may jox ay xalaat rek lañ may jox. garab bu dijjee rek fuur garab bi dijj na dina fuur. làmmeñ bi noonu la rëyee. waaye mag mu amee sax ci xottam ni muy ñuutee xam nga saxu xott. man de gën nga anam jëm ba. Chez les colocs, ma vie c'est ça. Chez les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Déranger Couture chez Vieux Diop. Mame Diarra Déco soo rombee brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie macha allah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco soo rombee brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Waré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Waré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Waré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Waré boutique lépp luy pirxa original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxa original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Waré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage yu Waré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Waré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Waré boutique toutes les femmes sont chic. Bonsoir maman, teranga Sénégal wuje du ko yak takusu du ko yak wuje du ko yak waaw chez les colocs chez
color. sa tët ba man Doucouré ci lan laa dugg nii ma bàyyi man ba man Doucouré lan moo tax sama man luy sama problème ci lu ma jógee ci lu metti rek yaakaar ni te mooy jeexantal ba ma dalaat ci leneen lan laay doyee tama jàmbur lan laay doyee tama jàmbur lu ma téye sama loxo bi lan la tama ja dem na 5 millions ya dem na su ma ko indiwul damay am problème 5 millions fan laa koy fayee kan moom moo la wóolu man yëkkati 5 millions jox ma ko la xamul man kan te man aw ma xarit bu am loolu sans problème xarit bu yor laa amul ñi ma xam ñëpp seen budget baaxul ñi ma xam ñëpp seen budget baaxul moo tax léeg-léeg di fréquenté ko am dafa baax mu lay décanté di la dugal si ay di la génne si ay situation du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne yow lan xam naa boobu xoolal barki Rasulullah maa ngi doon bay jàppanteeg ne yow. xam ban genre nit nga yow. waaye foto yu nekk yi lan la. ah. sama kii bi sama bëñ bi mooy metti. sa bëñ bi mooy metti loo lekk ba sa bëñ bi di metti. ah. waaw loolu jël sarax fii xam nga man damaa gëj a jël sarax léegi nag ma dem foofu ndekete yàpp bi dafa dëgër xaw ma nag bu jaasir la xaw ma si laa ko xam rek seen biñ bi des fa. waaye yow Doudou bi lan moo tax mu déréglé. yow mi ngi laa déréglé yow amoo benn yërmande yow. Tamba ji yaa may rey de. moom nekkee fi nii rek sama yàpp noonu la ko def dem lekk ko. fii laa dugg maa ngi feebar nga jël sama yàpp nga lekk ko kii ñëw ak bëñam bu metti waxoo ko man sa di ko reetaan yow ni ko bon nga yow. yow dimbali ma yàpp bu an chaque jour nga ñaxtu ko. waaw dugal fële baalu ma la ko de. baalu ma la ko baalu ma la ko de loolu nga yow nga xam yow tamit baalu ma la li may deraan. Tamba ji amoo ay garab. Tamba ji garab aw ma. ma ne xam laa la wax sa yére bii nga dëpp nii gis nga yére bii ni nga ko def. sama yére yow est-ce que wér nga. damaa dëpp sama yére. dañ koo dëpp kay xoolal. Tamba ji fi mu nekkee sama lépp dëpp ndax fi mu ne nii daf mel ni wala ay sànq lañ mooy dox sama yaram bi. Tamba ji nee nañ ni baaxul de man maa ngi ànd ak métti ba pare nga nekk fi di ma ñaawal. da nga tiit yow yaa fuxali si boppam looy dem magum jëmm mu toll yow dem di lekkee ay sara may lekkaale sa bëñ bi. sama yére dama koo dëpp kon. kan laa war a xalaat kan Ousmane boutique laa jëm bu ma Ousmane boutique day maa ngi moom a yam de boutique gëm ba raaf naa raafa raaf tàngal doo nga fa des yorut ma boutique de boutique gëm ba tàngal rek a fa des tàngal kese fa des Pape Karol Leur voilà man na Pape Karol Leur laa jëm bu ma demee ma abonné 5 millions ma waaye Pape Karol Leur tamit la même chose moom bu jaayee karo bala ma ko jaayee 2 mois wala 3 mois liggéeyam bu sëgam daa tëju lu mu laal du dem man lu tax ma ñàkk jom ma war di fréquenter ñu am topp ñu ñàkk di ànd ak ñoom te su ma amee problème kenn du ma ci dimbali ay idée rek lañ may jox ay idée rek lañ may jox ay xalaat rek lañ may jox te kii caaxaan solution moom dama koy am solution moom dama koy am tama jàmbur wala 5 millions yi te 5 millions 10 maa ngi leen wax 5000 5 millions fa 10 millions mu bari benn rek dafa bari malaat 5 méttiwul balaa maa tëdd ci lal tey moom ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dinaa ko fay solution dina am
aw ban la séddalee koppar una u jël te ba dee aada una dee diire doo jël xanaa kër gi sax waroon naa fi man ami xamba xamb sama kër jabaru tubaab nu ma fii defee xamb tubaab daa xam xamb nu may amee xamb sama biir kër sama jabar di daanu yéen da ngeen a xam way bu yëkkati tubaab dama ne ba daanoo yëkkati ko ban wayu tubaab wayal ma wayu tubaabu xamb tubaab bu daanoo nu ngeen koy yëkkatee sa nu ngeen di yëkkatee tubaab loo waaw aw tey ji baa fi samboot ay xamba waaw baa ko bëggee daaneel dinaa ko daaneel waaw léegi nag damay bañ nga daaneel ko xamal tubaab daa xam daanu rab xamal la ma la bëgg xamal dama bëgg u ñëw si appartement bi appartement baa nga il miras naka mbàcco rek a fa dëkk a xëri u am fa appartement wala doo fa dëkk aw daal ba day koppar u jël te ba day aada u na doo jël nijaay waaw nijaay bu ma tuumaal kay immeuble ba champ bàyyee ko bàyyi woon bi nga ko mirasee jox nañ ma sama appartement maa jël appartement bi loué ko di ci am dara te kii déglul ma wax la benn affaire kii bu weer dee damay jënd sama ravitaillement toppatoo ko xaaruma ci moom dara jabar la comme yeneen jabar yi dàq sëy jabaru sénégalais yi dégg nga li ma la wax et puis nijaay mais nijaay on est au 38e au 39e siècle ay doy na ay jigéen a war a sëy si kenn waxu ko man góor laa damay sëy da góor la xa sëy si ayul saa xam nga la ma la bëgg a xamal dama ne u dellu si appartement bu le uuf xëri uf mbaaco nijaay nga baal ma duma fa dellu damaa sëy si ndax intérêt taxul parce que maa ngi loué appartement bi di ci fayeeku di toppatoo sama jabar bàyyi leen jàmbur et puis yuxu yi nga yuxu da koy tiital nijaay bàyyi dama ne kon ab tubaab la xama jëndee bala ma rek mu tiit xam nga la ma la bëgg a xamal aw de génn naa lu xeet aw a ngi ma ni fi doole doob lébu mbaaco dafa réew day xas sama jabar te yéen nijaay nit ñu ñaa ngi jóge fii di dem bitim réew di fa sëy te ñu may leen jàmm lu tax ngeen ku takk tubaab rek ngeen may du ngeen may yow xamal lan la yow da ngay dof lu ci kaw nit ñi di jéem a nax nit ñi di feebar lu xoolal dara jotu la man xam naa li xew bàyyi ngir yàlla amul doom bàyyi dara fi ngay tëdd ñu lay indil ay dibe ay kii léegi da ngaa feebar man damaa feebar wala aal ma garab yi waaw mënoon na ko aal bàyyi sama garab yi waaw bàyyi yow xam li may wax sa soxor saa ngeen du doo may jaam ngir yàlla lii doo may jaam may jaam fu mu toll ni mu démb nelawuma ngir yàlla doo bàyyi ma dallu ngir yàlla wala bul foog ne damaa dof dibi yi ak banaame pom yi moo tax nangu woo wér Duudu billaay yow dof dala jege lool ndax lii mbirum dof rek ay def lii yow sa waaye da ngaa feebar ki nga bokk man mu ngi feebar yow Duudu ngir yàlla bàyyi ma waaw xaaral Duudu ba ay sama garab bi Duudu ngir yàlla te du sa soxor baa ngi nii may wax nii ngay kii Amaajo Gonzales lépp laa jaxase yow da nga soxor jógal fii nga naa ma ay néegi naa lu bàyyi nga dem ngir yàlla xam laa wax yow da nga soxor i sama ndey sama bopp bi waaye yow Duudu yow yaa ngi sa lii ba tey yow Duudu mënoo bàyyi tappale ngay wax nga ne ŋàppani sama fauteuil yi fu ne nga sànni fa tànk Mbaasa baa si jikko gaynde bàyyi sa tappale yi laa la wax yow li moo tax Gonzales mënu fa am jàmm xam naa ne yow moom yàlla tere bu Gonzales deewoon dafa am beneen jëkkër dimbali ma de te nga sànni ma ñaan Ay,
mbégte mi. yàlla tere bu Gonzales deewoon daa am beneen jëkkër. dimbali ma de te nga sànni ma ñaan. waa ji da ngaa sadik ku sadik nga. ba pare nga bàyyi sa néeg bi fii ñëw tëdd fii mel ni ku nekk hôpital. Tambaaju bàyyi sa jikko gaynde bi nga Tambaaju bu feebar na nga ko yërëm. nijaay nag dama lay xamal du ñu nëbboo kii li mu mën sunu gone yi mënuñu ko dinaa la yëgal benn affaire nijaay lu mën a nëbbatu kii bokkul ak ni xale yi jigéen sénégalais yi di séyee bu ngeen xësee tëj buntu bi li mu warloog yow da koy def ba mat te ñoom niñ koy defee bokkuñoo booyi kii nijaay la mu saf ko macca ko xam dootuma jóg ci tubaab kii bu guddi gi xaajee ah nga ni ay laa ba suuf sedd ba mu ni ma népp jàpp ma nijaay ah nijaay xale bi kon daal ba ma la déggee intérêt. ñoo du intérêt bi mais nijaay a bakkan jàmm la bëgg ak fa mu ko mën a amee kii li mu mën gone yi mënuñu ko saa a mën a kusit. luy ko sit non nijaay kii nijaay xam nga nag nga baal ma waaye mag mu amee sax ci xottam ni muy ñuutee kii saxu xottu la xam nga saxu xott sax yi nekk ci xott ni muy ñuutee ah kii saxu xottu la nijaay. waa saa xanaa indi la wecceeku. ah wecceekuñ ma de nijaay. man de dax ma ne xamatuma la. ah munoo maa xàmmee nijaay. baax na damaa dugg ci loo xam ne di nga mi ngi neex sama xol bi sama xol baa ngi mel ni war nga gu mbottu dama lay xamal benn affaire nijaay lii do nijaay dama lay bàyyi de tout tranquillement dagg sunu aada yi. aw saa u bàyyi ma ndax sa jabari tubaab. ah non yaa ngi ma bëgg a yàqal sama adduna. Duude yóbbu na sama garab Duude Duude indi garab de ay Duude indi sama garab bi Duude waay indi sama garab. sama benn mooy mel. dama ne la lu la tere tëdd sa néeg bee. nga jël sama saal bi def ko mel ni hôpital fu ne nga sànni sa tànk. laa ngi def feebar. dinaa tëddal moom ci néeg bi mu wàllu ma feebaram. yow man sa feebar man ak yow bokkul de bokkul ma sama feebar ak sa feebar bokkul de. hôpital boo demee ku ci ne ak sa salle d'hospitalisation. man fii mooy sama salle d'hospitalisation. yow fii nga def sa salle d'hospitalisation. sama saal bi. ay tappale bu ngand moo nekk. te sax man li ma ci metti mooy. léegi rek di xool sama garab pour naan ko. rek nii rek yar gisuma ko ndekete moom moo ko indi fii. sama médicament yi nga jël lépp lu ko jël ah. kon moom sa garab yi la yor. wallaay sama garab bi la yor. kii am na fi. te docteur bi dafa wax lu leer nañ. garab boobu moomul baaxul automédication la yow nga jël ko fii du ko naan ah. waaw foo ko teg. billahi da ngay dof di woo dee di nga dee léegi. waay garab bu dijjee rek fuur. garab bi dijj na dina fuur. làmmeñ bi noonu la rëyee. lenn laa lay wax bu ma leen fekkaat saal bi. ma ne sama saal bi du pour tëdd laa leen wax. da ngeen am néeg. am de sama yaram béy lu mu mel rek moo tax ma tënk fu waay. dellu leen seen néeg. yéen ñaar yéen ñëpp a yem. Tambaaca man de billahi feebar bi ma jàpp rek moo tax ma toog fii. voilà lan la. yow vrai fenkat nga yow. la mooy kii yow fenkat original dëggantaan fenkat nga yow ah. xam nga ni feebaroo. xam nga la. waaw. wala du ma sa morom. da nga dëdd. xam nga la. Tambaaca. kon feebaroo seytaane mi nga def te sama garab boo ko jël dee daa la ñaf nga xam. yow loo bëgg. yow feebaroo booy. yow xam. yow di nga lekk dibi te man du ma lekk dibi. waaw kon dibi moo tax nga feebar. waaw te yow da nga yoroon sa dibi di ma siis. yaa bon dina am dibi. dinaa ko lekk te doo ci lekk yow. yow vrai vampire ngay jaay sadik rek. yow vrai vampire yàlla nga dee sa feebar bi yàlla nga dee. yow lekk ko ni dëgg nga yow. xam jël say garab nga dem sa yoon. waaye góor nga naa ma lekk sa garab. fay daw bëgg de te sama tubéy bi nee naa la nga sumi ko sumi sama tubéy. waay duul. espèce de voyou. te soxal bële. xam nga ne yow. je suis un lion moi. duul kat bu rëy bi nga doon. waaye je suis un lion te sama garab boo ko jëlee te yàlla nga tataanoo si yow. dara jotu la ngay dox doxlu sama kaw rek kuu la rek dinaa am yàpp force. waaye nga rek dinaa lekk yàpp moom dinaa ko def munul feebar ñu indil ko dibi man kenn xaaral xëri yéex na sama côté lool
xër yi yéex na sama côté lool ba léegi maa ngi kii xool lii ma tax sax mun na maa gaañ te jege na sama bët bi mu fi piitaa fu ma jëm xër yi daa yéex xaaral ma woo ko xaaral ma dem woo ko téléphone du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne ay moom samba mbu moo ca saa la la tëree ñëw dëkk si appartement bi mënu sax njaboot mënuma koo njaboot gi mënuma koo saa xëree fa nekk ak Mbacco way Mbacco jubóowuñu Mbacco dafa bëri wax daf maa yëpp respecté wu ma bëggul sama jabar nijaay bàyyi li nga et puis nijaay bàyyi li ñëw ci kër yi di gàlloo ay sa téere yi dama ne lii dama ko doon na nga yamale ko ci biti nga def ko sa poos kii day tiit du lii moo tax bul tiital sama du jabar lii moo tax aw génnaw xeet aw kala xuli sax xam ne aw daxaa mel ne mi di doom lébu bul tiital sama jabar ji yow tamit kii mi ngi tiit daw na dama ne na daw gis naa man bi maa jógee ma kër i la ñëw fii xamoon na ma ne ba ma ñëwee lii la ma fee fekk waaw baax na nijaay mën nga dem après dinaa la woo loolaa maa wax yor nga paas yor na ma paas bàyyi ma jox la paas nijaay saa liw nekke bàyyi ka dama ne xuli waatal sab toogaay waaw ci la ma ne liw nekkee du dëgg du yoon demal dëkka xëri ak Mbacco aw daal ba day koppar u jël ba day aada una na tegal fa nijaay bul wax loolu nag aada ji moom baax na dafay xàmb ci kër gi du ma ko mën gis naa xamba yi baa ko toppatoo rek mu toppatoo boppam sama nijaay nii muy solo nii lii sa abu lii kenn solootu ko sama nijaay lii sama jabaru tubaab mën na laa porter plainte lii kenn solootu ko dinaa wax grand Serigne de Dakar mu jóg ci lii sama nijaay tamit mi ngi boot baa ngi départ sama nijaay ngi dof nga mel ni ko amee ko grand dëpp de Dakar nii xanaa grand dëpp sax gars yi léegi dootuñu solo nii mais qu'est-ce que c'est que ces histoires là xoolal sama nijaay nag soxor nga koy bëgg a dugg nag am sa jarbaat muy dund neex gii muy dund nga war ko yéene di ma ko iñaane nga baal ma mais yow boo la ko sama umpaañ doon def du demee nii de leen kàtt gi ngeen di dëpp way leen maag la yaa sama cappale mii kan moo ma mën a taqaleeg moom kii nga xam ni ay yow ma ñàkk sama ndey kii booy bi laay leen abi sama nijaay soxor nag li sama nijaay iñaan bu la sama umpaañ doon def li ma kii di def xam nga ni dofoo dina jàpp la sama umpaañ boo yow waay yow doo ma may ñeex waay yow ginnaaw toolu njaay da koy naan sattu du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne ay moom samba léegi xam nga la même benn garab ma naan waaw même benn garab ma naan waaye garab bi tuuti ngir yàlla du bàyyi sama garab bi waaw du bàyyi sama garab bi naa la dóor de waaw même benn doom da nga xam lan laay rek Duudu yow laa jot ngay dóor xam nga yow da nga soxor yow est-ce que vraiment man ak yow ñoo bokk man yow xamul tax doo partager quoi billaay yow ma Pape Bassirou waxul woon ni man yow ñoo bokk billaay dama naan dañ laa for mu ñoo bokk ndax da nga soxor yow da nga sadik yow partage dara yow da nga soxor yow doo abale doo maye doo saraxe yow laay lu la nga bañ ma te yaa ngi nii sama tubay nga sol yow su ma neexoon du ma la abal sama tubay non sama nga ma boy boo yow naa la gën ba ba may dee rek yow naa la tànn rek naa la continue di la gën rek dawal ni ma dimbali la man su ma la xoolee du ma la defal dara dawal ni gën la alam sa bu ma la reyee mu ful am nga sens waa ngay def ni mi filmé ni la waxal waay Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Déranger Couture chez Vieux Diop. Smile mooy gu mbégte mi. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Chez les colocs
nijaay jàppa jooli chez les colocs dëkkandoo yi chez les colocs dëkkandoo yi bonjour papa bonsoir maman teranga Sénégal